acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes toujours mbégte lay nekk si ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni mooy information actualité waaye ñuy ndokkeel jullit yëpp ci aljuma ji nga xamante ni moom la ñu nekk li nga xamante ni ñaan nañ ko ci suñu borom am na ko mën na ko yàlla nañu ko boole defal ñun ñëpp tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni dootu ñu leen ko présenté jàkkaarloo ki nga xamante ni dootu ñu leen ko présenté ndax moom il fait partie de nous bu actualité amee rek dañuy ñëw taataan ko suñuy micro mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni noonu la ko xamee waaye nag bii mu nekk actualité boo xamante ni ëlëm na sénégalais yi ndax diggante bërki démb ba tey jii nga xamante moom mooy aljuma ji ñu ngi doon dégg ay arrestation ci moom mi nga xamante moom mooy Pawlish ñu ngi doon dégg aussi ci ay convocation ci moom mi nga xam moom mooy Pawlish yooyu yëpp tamit wóoruñu ba xam dëgg lak lu am lak lu wérul ba tax na def nañu jéego ñëw fii jàkkaarloog moom pour bëgg am ci éclaircissement yoo xamante ni dinañu ko wax mais balaa loolu lépp dana koy bàyyi mu nuyoo rek saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan ñu dugg ci waxtaan bi Lich nuyu nañ la. fay naa la bu baax a baax di nuyu sénégalais di nuyu yéen ñëpp di leen wax alhamdulilahi rabil alamin yal na yàlla suturaal yal na yàlla gën a dolli xolu muñ yàlla suturaal ñu suturaal yàlla mooy gën suturaal doomu aadama bu la yàlla suturaal rek keneen ku la suturaalul baaxul nana yàlla suturaal rek moo nit ki looy ñaan dana yal na yàlla suturaal si suturaal moo li ma juri di nuyu sénégalais yi di nuyu ñi ma bëgg amaana du ma gis ne am na ñu ma bañ waaye di nuyu sénégalais yi rek di nuyu ñëpp di nuyu ñi may seetaana di ñaanal sama yaay di ñaanal réew mi di ñaanal àddina di ñaanal sama soxna jaara yal na ko yàlla defal jàmm di ñaanal sama njaboot yàlla may leen gudd fan di ñaanal ñi may seetaan ñëpp di nuyu sama sponsor muy 1xBet di leen nuyu di nuyu képp ku liggéey xBet nga fa yeewoo di fa liggéey ci kaw ba ci suuf ba ci gérant bi di nuyu sunu kilifa di nuyu sunu xarit di nuyu sunu mag di nuyu sunu ki nu jiital muy sunu kilifa muy DG bu fa jógee ñaanal Mohamed Rasoul borom fondation Seydina Mohamed bi di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm liggéey bi muy liggéey ci xBet liggéey bi muy liggéey ci fondation Seydina Mohamed yal na ko yàlla fay xolam yal na ko yàlla sutural yal na ko yàlla may jàmm àdduna bépp nañu man ko ñaanal ko parce que xale la bu dëkk ci dëkk bi xale la bu nekk doomi dëkk bi xale la bu juddoo ci dëkk bi di liggéey ci dëkk bi loo xam amaana ñi fa nekkee yaroo fi màggee te di ko liggéey muy Mohamed Rasoul borom fondation bi yal na ko yàlla dafa jàmm di nuyu sénégalais yi di nuyu ñëpp di nuyu sénégalais yëpp may seetaan di nuyu ñëpp ñoom yaakaar que ni sénégalais yi nañ la fay waaye Lich comme ni ma ko waxee léegi suñu njëlbeenu kàddu diggante bërki démb ba tey jii ci aljuma ji ñu ngi doon dégg ay xew-xew wala bokk ay information yoo xamante ni ci yow la man personnellement ñi ma woo bari na waaw boobu ba tey it man it ëlëm na ma ndax bu fekkee it am na man dina ma jaaxal waaye comme ni ñu koy gisee ci réseaux sociaux yi TikTok beeg Snap yi que dañ laa arrêté que dañ laa convoqué maanaam tey bu fekkoon am nga loo xamante ni mën nga ñu ko ci leeral ci loolu lan nga ñuy wax. waaw di am benn message ba bëgg a jàllale rek su suñu système yi ñu jàpp ñu ndaya yal na ko yàlla génne fee mu ne jigéen la jigéen moo jur président jigéen moo jur wàlliwu jigéen moo jur bu sama jigéen moo jur ñu ngi di dox ci àdduna jigéen a ko jur kon bu ko caawi féetee ginnaaw ma gis influenceurs yi nag yi nekk ci internet yi def liggéey bu rafet àdduna jàppalante la yërëmante la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi tey démb li ma seetaan sama xol dafa tooy su ma nekkoon milliardaire dama koy fay ci jour bi waaye xol bu tooy laa ko seetaanee nga xam ne nit ku baax rek mooy gis lu baax di ko def li ñu def ni ñoom ñëpp amaana yal na leen ko yàlla fay yal na leen yàlla dolli sutura ak muñ di ko wax rek jigéen la di ko wax rek ci fi jamono toll di ko wax fi àddina toll nit day def li mu mën ci kaw bu bëggee am jàmm nit day def li mu attan su bëggee am jàmm réew mi ñu ne kenn bëggul kenn yërëmul kenn nawlul kenn li ñuy def dañ ko xool ay xale yi ndaw lañ ay jigéen lañ nañu toll xam ni li ñu waxoon lay waxaat li ñu bëgg a dund seen àddina li ñu ko bëgg a dundee seen àddina te ay tolof tolof la ñuy dikkee nit boo amee ñaar fukk na am ni ñaar fukk la am boo amee téeméer na xam ne téeméer la am waaye li leen jàppaloo lépp ci àddina muy building yow ma tabax building wàcce conteneur non àdduna du loolu àdduna étape par étape la doo ñëwee def nii li ci kaw après ci kaw ci suuf ngay jëm après li suuf mooy tey nga amoo yaay amoo papa nga nekk jigéen am na doom kenn xamul kan moo ko yoral kenn xamul doom dina nelaw ci jàmm tey caaw féetee ginnaaw ci loo xam ne natt la boo xam ne c'est-à-dire nit dañuy yor nattu jàmbur foo ne seen xaalis la dañuy yor alalu jàmbur foo ne seen alal la
lu leen di dal tey ci àddina ci lii moo leen di dal amul kenn ku ko yéene ci àddina parce que jigéen la ndaw la bu toll ci àddina chaque fois damay wax ni ñun ku xool ci ñun ak li ñuy am ak li ñuy def bul ñu ñëwee ak fuñ koy jëlee bul ñu ñëwee ak sunu oto bul ñu ñëwee sunu kër gu rafet bul ñu ñëwee sunu magasin yu rëy bul ñu xamoon nuñ ko amee ak nan lañ koy wutee nee naa après ñun ñëpp ci ay tolof tolof la ñuy dugg ci ay fitna la ñuy dugg parce que kii lii dal ko du dara ko dal ci àddina du liggéey bu yàqu du sàcc du dara alalu jàmbur la yàlla def nattu fekk ko ci yàlla def tolof tolof fekk ko ci ban caawi féete ko ginnaaw te amaana ñun xam la lañ mën ñaanal ko njekk ñaanal ko yàlla waaye ala kulli ali alalu jàmbur nit bu ko yoree da koy fay gis naa ñu def ci lu rafet live di live lu rafet loolu man tey lii la jullit di moroomu jullitam lii la jullit di mënal moroomu jullitam amaana namit bu keneen gis lii ba soi mu tëb ko dugg ci loo xam ne neexul suñu borom wala neexul tey caaw fii tele ginnaaw pour soi nga xalaat ñu correcté la déedéet des fois nit gis ñi ngi koy kanetal bu soi mu ñëw defaat le pour ci non nañu xam ni alal dafa sax ci xol alal dafa nekk ci xol te ñu bàyyi fu ñu teg seen bopp teg fi ñu egg si egguñu fa nit munoo jugee ci ñaar bëgg a dem ci 60 vite fait ci 1 mois ci tolof ngay dugg building ak magasin lu am barke rek moom solo ñi tegi tabax étage def ci lépp te amul barke ñi tegi yor puq bii di jaay lu ndaw yàlla dimbale ko parce que barke alal bu law la jël alalu jàmm du ko sa place ala kulli allin munoo fexe ba doo gis conséquence yi suba parce que xamoo nu mu ko amee ñi tegi yor magasin bu ndaw a ndaw di jaayee 100 francs yaa ngi gan di magasin di jaayee 60 000 alal bi 60 000 yi di ñëw kii jël 100 francs des fois mu jaay tey jaay mu del suba alal la moo gën a lew te moo la gën a yàggale place te moo la gën a yàgg ci dëkk bi kenn du ko tiiñal kenn caabi du ko féete ginnaaw waaye munoo commencé ci 100 francs bëgg a xalaat ni war nga am 1 million parce que nit am na 1 million wërsëg yamul ñu tegi tabax building def ci ay xeesal nga ni il faut ma tabax building parce que loolu seen slogan police gant rek moo ci am wala jàpp gant wala condamné gant par force moo ci am nit ki li mu ko suñu borom may bokk li ko yàlla may yàlla moo ko jagleel bu ko ñëwee bu ko teg bët amaana da ngay rampe àdduna nit da ngay def cento par cento nga def rampe de piano ba yàlla suturaal la waaye doo gis ni man mi Pawlish am na building def naa ci ay xeesal nga ni man xaama jël tabaxal building bu am xeesal ci alalu jàmbur tolof da nga ci mujjee ndax xale yi bàyyi tegante bët bi yàlla mooy cërale yàlla mooy suturaal yàlla waxul kenn ci àddina ñett yi la yàlla digaale ko kenn ci àddina di nga gudd fan yàlla du ko assuré kenn di nga am doom du ko gisaa rek kenn di nga am alal yàlla du ko digaale kenn ci àddina parce que nag yàlla mooy xool kàttan ak mën-mënam moo tax ma ne suñu borom dafa bëgg nit koy def lu bon yàlla da la ciy poussé après ba gën a ñëw ci àddina day taw loxoom xool yow nooy def ak sa àddina yàlla ñun lay àndal ñun ñuy def lu bon yàlla dañuy suturaal lépp dañu am ci àddina dañuy am oto dañuy ubbi building dañuy am lépp ñu tegi liggéey barke Seydina Muhammad billahi wallahi wa taalaahi 100 francs da koy të boo amee 100 francs xol bi day toj te ñun xeeb nañ 500 000 ñun xeeb nañ ko ñun xeeb nañ 500 000 des fois ma gis ñoo ñii di jaay kaamil yi day fanaan ci ñoom koor ba koor benn kaamil la ni jaay koor ba koor laa benn kaamil la ni jaay xooloo ñun ñi tey barke alxuraan bu ñuy jaay tey jàllabe ci jour bi da ngay gis ñu jaay ay 60 millions te jàllabe kaamil la gën a riche ci àdduna parce que yàlla dafay def lépp mi ngi ci kaamil man damay romb koor jaay ko du kaamil boo jëndee benn billahi wallahi da ngay gis ba kaamil bi poussière mu fëgg ko te kenn du ko jënd ci àdduna xoola jaay ko du CD yi nga teg kaamil teg CD bi mooy gën a jër kaamil bi téeméeri junni yoon te kaamil lan la yàlla bind ci alxuraan lépp ci àdduna kaamil rek moo la mën a sauver ndax da ngay xam ne suñu borom wax pour nga bañ a juum ñun suñu kër yi doo fa gis kaamil wala bu jotee kaamil pour bibliothèque la teg ko noonu pour naxaati nit ñi c'est rare nga gis kaamil ay caniche nga gis ci kër gi ay satala rare nga gis ko ci kër satala rare ci sas la ni jàppoo rare nga gis ko ci doomu aadama ay caniche la ñuy gis ay and yu ngand cuuraay te ñun danoo mel ne danoo fàtte suñu borom ñun dañuy fàtte yàlla c'est ñun dañuy fàtte yàlla c'est trop yàlla dañ koy fàtte c'est trop dafa nga gis kër kilifa barki alxuraan karim boo xoolee ay kamootam billaahi ay livre nga ci gis ay mathématiques ay poème ay livre amour
ay fleur génne seen bopp ñoom seen xeetu Seydina Muhammad nga xam ne kaamil dafa bokk ci kër kaamil day aar kër moo gën téere néeg kaamil mun parce que lu alxuraan nekk ci kër billaahi wala xoolal kër bu tàkkee nga xam ne misaal kër bu tàkkee alxuraan bi du tàkk mu cat parce que yàllaa ko moom yàllaa ko teel boobu yàllaa ko sàmm nañu bàyyi loolu xel ñu xam ne àddina du kër àddina du wëy ni ñu nekkee suñu bopp nii yomb na c'est trop neex na c'est trop ñun ñuy def lu bon yàlla day ànd ñun nañu xalaat xool li ñuy def kii caabi féete ko ginnaaw muy ndeyaa xanaa la ci yàlla génne bu la ci yàlla génne nga xam nga muñ nga góorgóorlu yàllaay tege nattu yàllaay mooy xool li ko neex mu nattu yàllaay xool li ko neex mu def ñi la kanetal bu àdduna neex wala bu bés neex wala bu jamono neex wala bu dara neex ba ngeen ñii rek ci àddina ñooy say mbokk ñooy say yaay ñooy say papa nit ku bàyyi ay nelaw jël connexion am mayoo ko aala ko taxaw di la connecté di wax ci yow ñii di joxe 500 000 ñii di joxe 1 million bu jamono neex mukk ci àddina ñun nag suñu biir bëggante wuñu parce que bés mën na ñëw ku ne tay ku écarté sa morom ku ne waxaat sa morom lu ñaaw waaye bu àdduna naqari bu àdduna neex mukk ba nga def li 40 millions yombul nit di ko bàyyi di ko toog guddi bëccëg di la connectal ñii lay taal ci live di la dimbali yal na leen yàlla suturaal yéen it yal na leen yàlla dafa jàmm yal na Sénégal am jàmm yow réew am jàmm yal na la yàlla suturaal ba génn ci jàmm ci darajaay Seydina Muhammad mu nekkoon benn parenthèse boo xamante ni mun nañu ko appuyer ci li nga xamante ni wax na ko ci suñu système boobu di Ndeya ñu koy ñaanal fi mu nekk yàlla na ko suñu borom dimbali ba mu génn moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nekk yëpp waaye ñu ñëw ci actualité bi nga xamante ni moom lañ doon wax ci ni ki bari ci démb ba tey bekk sinap bi ñu naan dañ laa arrêté dañ laa convoqué demoo maanaam lan moo waral tey nit ñi am fitu def loolu wala boog dafa am lu xew loo xamante ne ñun da ñu koo waxal wala da ñu koo yëgal lu xew. naru moon génn sax li tax ma génn sama yaay ma génn loo yaay nawle la aussi doom tamit nawle la waaye nawle bi gën a rëy mooy yaay ak doom sama yaay mag la jàngul samay rakk jànguñu suñu jàng soriwul xamuñu internet taf foto lañ xam sama yaay fii mu tëdd nii daanu malaise nii kenn teg lu dul ñu taf sama photo di wax ci man naru moon wax parce que am na lu ma doy man na sama yaay jug ci jàmm rek moo ma gënal lii parce que ala kulli àllin dinaa tontu waaye na sama yaay jug ci jàmm moo ma gënal lii may def ne sama yaay ma jugloo mbokk ma jugloo mais naru moon juglo doona bàyyi nit ñi taf man ñaata yoon lan ma wax musuma riposté musuma wax waaye sama yaay moo tëdd nii te li ko tëdd loo mooy ñi ma taf ni dañ maa jàpp muy mag dëkkul ak man dëkk ak samay rakk aw ma ko mag góor ku nekk sama kër maa fa gën a doon mag ay xale rek a fa dëkk sama yaay jàngul xëy suba ñëw taf nañ sa doom jàpp nañ sa doom ak fi jamono toll ba mu tëdd nii daanu malaise du ma leen ko baal ba at nii tukki man taf leen wax leen ci man lu ne waaye nag na ngeen may tafee taf foo xam ne amaan na ci tafu lu rafet la yàgg nañ maa taf di wax ci man waaye musuma génn wala su ma génnee dinaa leen tontu waaye li ma tontu la mooy sama yaay ji ñaanal leen ko yéen ñi ma taf ñaanal leen ko mu jug ci jàmm ak salaam yaay ak doom ju yor kër yaayam doom ju yor kër fameem doom ju yor famille lumb tey caabi féete ko ginnaaw kër ga yàqu na seen àdduna yàqu na kër ga tas na moo tax nit bu bonul du def lu bon ci àdduna xalaatuma lu bon du ma def lu bon yéen ñi may taf am ngeen ko lu mën a taf yéen lu tax tuye taf seen yaay ak seen papa yi te ñoom ñoo jar a taf parce que ay taf kan lañ ay nit kese lañ ñi man taf moom taf la rek ay nit lañ ñi man la moo tafoo leen seeni famille taf leen wax ci ñoom mais amaana nit ku yëgul tënul yéen doole ay avocat yéen doole ay procureur yéen doole ay juge yéen ñii ma taf nii tey su ma leer ni dañ may jàpp yéen siwa ngeen sama jàpp kon damay xëy suba am naa visa jaar ci yoonu ndox mi wala ma jaar yoonu Gambie da jël avion dem Europe am naa visa normal sama visa jeexul pour nga xam ne lu baax rek mooy dëgg ci àddina yéen ñi may taf yéen ñi ma yéene ñu jàpp ma wala yéen ñu xëy suba naan taf nañ Pawlish xool leen li ngeen di def ngeen xool seen i jëfin ñun ñii ñi ngi rayante suñu bopp nit dina rey yaayu jàmm te xamul ni moo rey yaayu jàmm man maa nekk sama famille nekk fa man la yat bi dal famille lumb ci àddina maa njëkk amato sama maam ba ci maamaati maam ñun ñëpp dañoo ñàkk ñun man la ci yàlla suturaal tey
ngeen may yéene tey ñu taf ma yéen may yéene tey ñu jàpp ma yéen ñi may yéene di ma taf naan Pawlish caabi feet na ginnaaw arrêté nañ ko kan moo ma arrêté yéen jéem leen taf seen famille am ngeen famille yoo leen mën a taf ci àddina seen waa kër gi am na ñoo xam ne seen kër gi def loo xam ne tey ay ñi fa dëkk ñi ngi def lu ne wéng kenn tafu leen waaye jël doomu jàmbur du leen am lu leen dara du leen fekk dara du leen fekk da ngeen koy taf normal ñii amul loo leen ci xalaat ñu xalaatoo di ngeen taf suba kii yaayam gis ko ba guddi 5 heures du matin daanu malaise yéen loo leen di wax tey yéen a rey yaayam kon boobaa yéen a rey yaayam ku yëgul tinul xamul police xamul magistrat xamul avocat xamul juge ngeen taf ko nii wax ci moom lu ñaaw jëfin ci moom lu ñaaw di ko taf te amoo leen ci changé amoo leen ci dara ci àddina yéen amoo leen ci benn problème taf ngeen nit seen TikTok bind ko Pawlish su ci arrêté la brigade de recherche Pawlish taf nañ ko arrêté nañ ko tey doo leen ci dikkee dara yaayam liir ko te sama yaay jàngul bu ma tafee ak montage policier dañ foog ne maa jàpp looloo ko daan loo malaise nii léegi nag yéen ak suñu borom lay ñaan leen ma yàlla sama yaay jóg moom laa am moom laa xam sama yaay laa dese moom laa xam sama yaay laa bëgg moom laa miin sama yaay laa fonk sama yaay laa yërëm moom laa ñewantal sama yaay laa bëgg moom laa xam moom laa ñewantal bu dee da ngeen may def nii sama yaay bañ a nekk ci jàmm ma bàyyi internet moo ma gën a lii sama yaay nekk ci jàmm sama yaay tey ñaanu ma ko yàlla bu dee man mi maa ko rey parce que nag man maa ko rey maa nekk ci internet maay wax maay taf maay dindi maay def lépp tey ñu taf sa doom monte ko police kenn du xam nu mu demee foo tourné jàpp nañ Pawlish mu ragal maa woo sama yaay dama ragal a woo ba ma xëyee sama rakk woo ma ne ma sama yaay dafa daanu malaise man maa taal sama oto ak sama jabar dem Mbuur sama yaay ni ma ko fekkee nii ni ma ko fekkee nii neexuma ni ma fekkee nii sama yaay bugguma ko ni ma fekkee nii sama yaay man yéena sama yaay jiwuma lii ba lii di ko dal ci kawam te amul kenn ku ko teg muy yéen ñi di ma taf man buy siiwal ci boppam man maa war gën a mën a siiwal sama bopp maa leen gën a ëpp ay vie ma leen gën a nit ñi mën a seetaan ma leen gën a xam man du ma def lu bon nit bu su baax nekkee ci sa poche droite amaana sa poche gauche tey lu bon lu baax fa du fa génn ba dugg fa parce que yàlla def ci man baax ala kuli alin dina ma jàpp ci leneen ci diffamation ci wax waxi dof ci wax du wax ju ñaaw amaana ba ma koy wax ak jamono ji bokkul dama am njaboot am doom am yaay am famille sama jabar sama nawle la ay samay mbokk jabar samay nawle lañ sama famille jabar samay nawle lañ ñi may seetaan samay nawle lañ ñi may gëstu ñi ma xale yi doy sax samay nawle lañ kon jomb naa di xalaat lu ñaaw wala may jëfin gu ñaaw ba caabi doo féete ginnaaw su ma nee caabi féete ginnaaw ci lu bon yaa na ma yàlla rey ci jour boobu parce que nag sama yaay man la yaakaar samay doom man la yaakaar sama fay man la yaakaar sama yaay mi ngi mës a dékk daale ci doom mi ngi mës a am ndam ci doom mi ngi mës a reetaan ci doom tey ngeen ñëw tey sotteeguma amaguma dara tawaxuloo guma kër amaguma dara ngeen yéene ma yéene bu ñaaw bi ku leen di ma taf te ku leen jël sa TikTok di ko taf naan Pawlish jàpp nañ ko ci yand ja te yéen ñi may taf am ngeen foo leen gën a mën a taf ci àdduna te tafoo leen ko am leen fi ngeen gën a mën a wax ci àdduna te defoo leen ko xool leen rafet di ko def taf nit nii rek ak nii ak changé ngeen taf ko nii rek amoo leen ci benn problème xalaat leen yaayam man bu leen ma xalaat leen sama yaay xalaat leen samay rakk ci man leen yaakaar sama yaay ci man la yaakaar sama yaay yaakaarul kenn ci àddina sama yaay àddinaam wéy na sama yaay àddinaam jeex na man maa des maa yor reen gi maa war a defar sama yaay defar samay rakk tey boo leen ma tafee te xamul luñ ma tafee bind jàngul jël police monté ko tey foog ni jàpp nañ ma ak fi jamono toll man bu may jàpp yéen doo leen ma gis billaahi wallaahi doo leen ma gis ci àddina su ma leer ni damaa nekk ci lu bon ak ma dégg ay jàpp man bu dee dama dugal sama bopp ci teen génn àddina yàlla ma gisante rasulullah mal xiyam yéen di ngeen ma tax ma gën a góorgóorlu di ngeen tax ma gën a modifié wu di ngeen tax ma gën a vigilant di ngeen tax ma gën a am doole ci ma gën a li seenaan su ne geetro ma gën a arrière xoolaat sama bopp bu baax ci li may def ak ci li may def amaana du ma def lu bon yéen xamoo leen ni àddina di doxee ngeen ni jël xëy suba rek convaincre ne ko journal bi bind Pawlish convaincre ko police jàpp nañ ko woowu ñu ma déedéet police su ma wooyee du ma taxaw man ni ma ragalee police su ma police wooyee du ma taxaw su ma police woowee laax du ma taxaw damay dem par force wuy ji leen amaana àddina ku nekk na ci ay jaar-jaar bés dina am ba ngay soo dugg di nga juum wax amaana bés boobu tey buñ dee tey ba bés boobu ñëw ñu ne ci laaj amul problème waaye yéen ñi di ma taf naan jàpp arrêté nañ Pawlish juste arrêté mais marsa boo dee bind ngeen bu leen bind sax ngeen wax sama yaay dégg lu muy wax
waaye bind te ñun suñu kër ki jàng fa kenn xamul lan la mën a liir ñun dañuy jël police ñu monté ñu naan jàppale ñun suñu kër amul kenn ko fa jàng A ba Z man kenn jàng fa léegi nga bind ñu bind jël police monté ma ko ni ñu kott ma ni ko te naan Pawlish jàpp nañ ko far poste loolu yaay bu bëgg doom est-ce que du génn àdduna ci jour bi wala sax ngeen wax Pawlish police yi kan ñu ngi koy wër wala arrêté nañ ko waaye di bind te ñun suñu famille kenn mënu cee liir wala si ngeen tegal ma sax soo bu triste ndaw la bu àdduna ndaw la bu dem wala ngeen tegal ma xalam demoon na ba neex bu mu ko dagg wala yërëm leen ko wala jirim la dafa ñàkk yaay dafa ñàkk baay jirim la nit ñi triste am waaye bind amul kenn ku ci teg vocal yéen ñëpp bind Pawlish je suis arrêté brigade de recherche loolu la ngay dégg je suis arrêté barke Seydouna Muhammad du ma ñaanal kenn nag lu bon waaye boo la xoolee sama parcours xool sama parcours ku mu dëggantaan day wax bii may wax nag bu ma wax sax ñu foog damay nam wala damay fëgg sama dënn waaye ku xool sama parcours da ngeen ma laalee bant bu gudd ku xool man sama parcours da ngeen ma laal bant bu gudd 2015 ba 2026 yombul macha allah waaye ku ma xool sama parcours du ma wax lépp nag parce que fëgg sa dënn baaxul doo wax lépp waaye nag ku xool sama parcours war ngaa moytu bu wér bàyyi leen ma lii ma yàlla bindee man xaritu suñu borom laa yàlla ma bëggal boppam yàlla moo ma bëgg moo tax man du ma seetaan loolu émission Sa Ndiogou ñu ngi lay seetaan parce que foofu ay drôle la lu ñuy wax rek day leer dama leen seetaan ñoom lu ñuy wax rek day leer nañ ñoom dama leen seetaan waaye jël yéen ñi nekk ci internet bi TikTok Instagram Snap Pawlish taf nañ ko ku ma taf maa ngi nii yéen ñi bëggoon ñu jàpp xanaa yéen maa ngi nii léegi xanaa yéen a may jàpp xanaa yéen a may jàpp yéen. mais Pawlish kon yow yaakaaroo ni amoo ñu amul problème boo tax ñu def li déedéet aw ma kenn problème non man ka lay am problème koo xam ne man génn ma 9 heures ba tëdd man problème ama ci ànd man damay wéri ko waxi dof léegi sax la man nit ñi commencé naan waxi nit lay wax man waxi dof lay wax man yëf yi dof lay def man aw ma kenn problème xam naa nit ñi dañoo bëggoon taf rek waaye bëgg am lu ñu wax rek waaye man moom boo leen ku ma taf di ma teppi tey xanaa boo leen ma gisee wax di ngeen ma dindi kon mais keroog yomal xiyaam dina met la ilaha illallah di nga gis ñun ñëpp ñu bari safara la ñuy dem bu ñoom la xiyaamee nga xam ne yàlla moo neutre yàlla mën nga ko tooñ bu baal la danaan la amul benn problème waaye yaa Pawlish bi noonu fexee la jënd seen toog tegle tànkam yore kaanam di wax ma xësa tubaab bi koo leen tooñoon yow lañ tooñ yow yàlla baal nañ la tubaab yàlla da lay tooñ da nga mas kii tubaab tooñ tubaab dama tubaab du tooñ tubaab yàlla lay tooñ ñun dañuy tooñ yàlla tooñ nit di se di wax ji ñun day ñu xaa wala tubaab yomal xiyaam tubaab bi ni aisé yàlla yërmande yàlla ak ni mu bëggee doomu aadama yàlla ni mu bëggee nit ki dafa nit kay moo la gën a bëgg nit ki dafa nit dafa ko mu rafet dafa ko mu ñaaw dafa ko mu gàtt dafa ko mu jool moo la gën a bëgg nit parce que moom produit am la munoo gis ginaar bañu cuujam yàlla mënuñoo bañ ñun ñii mun may ñun ñooy bañante suñu biir bu yom la xiyaama yàlla dana ana sama jaami ma haza ñu ne ko yàlla lii la mu ne kaale yi sama jaam yéen ñëpp ku ne toog ubbi sa kanam ku ñaaw ñi kanam yu rafet ku ba noon ñi defoon jaaro yàlla ne leen dindi leen lépp ngeen toog def malaan bu weex tàll tubaab bu dee malaan bu weex lañ koy sàmm kon toog xam na dee malaan bu weex lañ koy sàng xaw ma dinañ sangu set xaw ma du sangu set di dégg sangu set fii sax te xamul yoo xam set na set du ci set ci xol la nit ñi ngi lay dugal ci morgo takk say takk jéng la jàpp la sang la set alors que ne yow setoo set ci xol la set ci biir doomu aadama set du yaram bu set nit ñi ngi lay jullee barki alquran na kay ñu teg la nii ci jaag bi xaj la ñuy jullee ci kaw te xamul ne xaj la ñuy jullee parce que suñu borom moo la def nga mel noonu nga mel parce que yaay jëfin gu ñaaw jëfin gu bon nit ak yi dee normal ñu naan nit kii leen di jullee te organise jullee doomu aadama parce que amaana jullee doomu aadama ci xol la nit day dem xol day ruu day dem waaye jëmbi nit ci àddina moo bay de xol ba la ñuy jullee ci àddina nit ak yi toog ci margo ñu koy sang te du set mukk ci àddina parce que xoloo moo setul woon ci doomu aadama yi sang néew taxul néew set sang néew taxul néew set ci àddina set ci xol la ñi koy sang laab xolam set
ñu tegi sang néew te xamul ne ki muy sang amaana ba ni tukki du set parce que xolam setul ci moom ak nitam moom ak doomu aadama moom dulit ak dulitam barke Seydina Muhammad yombal qiyam ba yàlla taaj ñu ñun ñëpp yàlla danaan yéen sama jaam ñi ana ñi ma ñu doon ma tooñ ma ñu ne ko ñaa ngi nii mu ne leen baal naa leen def leen li leen neex waaye nag damay maanu yéen seen biir yéen ñuy tooñ seen biir fexe leen baalante seen biir ñun ñooy dem safara ñun ñu bari tubaab bi ñoom yàlla la lañ tooñ ñoom ñooy ay yàlla day ni baal nag ba yàlla nag munta bind nit ko bunta bind nit jaam mel loo na ko nga rafet mel loo nga ñaaw mu lay lakk déedéet yéen ak nit ak nit ñi lay tooñante seen biir yéen lakkante seen biir ñun dañuy tooñ nit tooñ yàlla tubaab yàlla lay tooñ dégg naa est-ce que dégg nga wax ji bu baax ñun dañuy taf nit wax ci moom lu ñaaw ba pare tooñ yàlla wax ci lu ko def lu la neex yàlla tubaab yàlla rek lay tooñ te ñu sax ni ñuy tooñee yàlla ñoom ni ñuy tooñee yàlla dafa neex ay ni kenn roi dës baiser ami lo wa kii kooko ñun dañuy tooñee yàlla ñeenti yoon ñun dañuy bokkaale ñun dañuy moy dañuy def lu bon dañuy jël nit liggéey ko suul ko def ci moom lu ñaaw yàq liggéeyam yàq àddinaam ñi tegi am bak suba billaahi wallaahi buy téye bak bi tey xelam di tàggu sagoom te nit a ko def du yàlla ñi tegi am bak tey ji jàng 6 ans yaayam di ci fere 24 heures sur 24 di ko dimbali mbokkam bi sës ci moom rëkk ne tey bu amee bak tey jii la koy gëj a feete ci àddinaam tey la koy gëj a gis tey la koy gëj a yor ci àddinaam ñu naan ay rab la aw kani du ay rab yàq nañ ko ba bak boobu mu am moo yàq àddinaam ñi da am bak léegi dee léegi ñu naan ndogalu yàlla te ndogalu doomu aadama nit ku ñuul moo bëggul nit ku ñuul bu avancé am na nag ñu baax du ma ne ñëpp bon du ma ne tuuti ak waale am na nit ñoo xam ne dañuy gis ni rek jooy parce que yéene nañ ko ñoom loo xam ne amaana yaa na tekki ñi tegi en place yaayam sonn yaakaarul kenn ci moom yaayam daj lu ne ci moom bés ñëw yàlla may ko place nga xëy suba incha allah dem place am summeeku def taatu neen tàggoog sagoom adunam yàqu yaayam di jël ay oram jas neeram tiseem di dem fu ne pour faj ko amaana du faj ba day tukki nit a ko def ak i nitam kon ñun dañuy tooñ yàlla tooñ suñu biirante tubaab yàlla rek lay tooñ ci àddinaam yàlla kese est-ce que dina ko tooñ sax parce que tooñ yàlla niñ koy tooñee neex ay ni kenn roi de vin rouge ami lo kii kooko blow jeex na ñun nag dañuy def lépp ñun dañuy blow ba pare du tooñante suñu biir ñi tegi xoole di jàng di bind xëy suba bët dina bëri nit a ko gumbaloo yàlla day neex day seetaan xanaa xamoo yàlla lu mu def mu ànd ci rek moom la neex yombal xiyaam la lay ko xaal leen yéen ñaan noonu li jënd seen bopp yàlla dafa sonn ci àtte bi Ousmane safara Ousmane Khadijatu safara Pape safara yàlla day neex daal la yéen nag seen biir tuwante leen seen biir safara yow mi yaa ma tooñ tubaab mën nga tooñ tubaab bi ne ko bonjour Dieu mu ne ko te doon àjjana demal parce que man nga tooñ waaye ñun ñooy tooñante suñu biir nañ xolaat li ñuy def bu baax a baax kulli nafsin zaa'iqatul mawtin bakkan bu dund di nga ñam dee nañu xam ne dee am na te dee ba tey mi ngi am des fois ñu suul nit ci bàmmeel takk ay loxoom jéng ko ay xeer lu ne dal ci kawam mu ubbi bàmmeel bi yaatu parce que moo jëf li tax mu yaatu mooy li baax muy maandu ak yërmande ak bañ a tooñ doomu aadama ak bañ a tooñ sunu borom parce que yàlla xool lay fay di tegi julli 24 heures sur 24 mi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi joxe muusu araka ñi ngi joxe borom muurum koor ñi ngi defee lépp amaana bu dee tey yàlla laq ko tey parce que yàlla ci xol lay atte ak ci nit ak nit yàlla ci xol lay atte xol moo tax lu am solo la nan la yéneen tu rafet nanu yéene suñu bopp jàmm nanu yërëmante ñun nanu yërëmante bu ñu yërëmante rek yàlla yërëm amul kenn ku yéene nit ci amaana tey safaan nanu yéneente suñu biir adduna bi dafa jeex nañu xam ne adduna dafa jeex waaw si mën naa la jàng nga jéggal leen non man amelu ma kenn billaahi man yow nga jéggal leen ñi def loolu barki alxuraanu karim bu dee amel naa leen benn xol wala ma amel leen benn yéene lu bon yal na ma ko suñu borom jiitu ñi ma taf amaana li may liggéey ko laaj mais dafa am moment bi ñuy tafee ak moment bu ñuy jëfee moment bi dafa moment bu kii la moment bu li français naan dafa salissant moment bu salissant la parce que kun ni demal sax wuti 40 bureau passeport ñu ne jàpp nañ la dëgg la de waaw moment bi moom
ñun ñi bu ñu demee bureau passeport tey ñu ne jàpp nañu kon yéen ji taf boo leen taf xoole li ngeen taf ñi nekkee ci ñu njiit ak ñu jiital cuune wuñu ku ñu bëgg a jàpp yéen taxaw leen jàpp leen yéen taxaw leen arrêté leen seen wax yi taxaw leen arrêté ku ñu bëgg a jàpp une minute ñu jàpp la doo fanaan sa kër parce que ñun ñëpp am nañ ci localisation ñun mënuñoo dem ci teen nag ñun xanaa jaroon ñu teen dugg ci biir pële ñu teen fu ñu dem xam nañ ñu kon bu suñu bëggee jàpp yéen du leen tàggu wala ñu bëgg a wax ci yéen amaana defuma leen bay jàppee ci àddina ba amaana du ma ko def ba àddina tukki yéen ñi tax ngeen ma gën a yeewu tax ngeen ma gën a xam àddina tax ngeen ma gën a yeewu tax ngeen ma gën a xam àddina mais yal na nu yàlla suturaal lii rek dina tax yàlla nga gën a xam sa bopp da ngeen maa modifié yal na nu yàlla suturaal yal na yàlla def jàmm yaay maa ngi lay jéggulu maa ngi lay masaw maa ngi lay jéggulu yal na la yàlla may nga jug ci xel mu dal yal na la yàlla suturaal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla may nga jug yow laa am yow laa dese yow laa xam wala jéggulu nag parce que man maa opté lii maa lay jéggulu di la jéggulu waaw man jéggal laa man ci yow lu ma la defal lu ma war la su ma la wéy màkk lu ma war la su ma la tabaxee kër lu la war la su ma la defee lépp mais bëgg maa teg ci fitna da nga am nawle am ñi la bëgg am ñi la bañ ñu taf sa doom naan jàpp nañ ko yëgoo tinoo xolu yaay moo la dugg waaye man maa ngi lay jéggalu maa ngi lay baalu daal waaw te man lii bu ci naree am mun ma bàyyi moo ma gënal nga am jàmm bàyyi li may def la nga am jàmm moo ma gënal waaw li may def nii pour yow la ak sama njaboot bu dee damay xalaat ne ci àddina ñi may taf ak nii nga daanoo nii man nga fekk ko moo ma gënal nga bañ koo fekkee moo ma gënal lu ma ci àddina maa lay jéggalu maa lay baalu yi yéen ñi may taf baal naa leen yaa nee na yàlla suturaal man baal naa leen man Pawlish ku dégg Pawlish sax xam ni il parle avec le cœur te xam nañu ko xam nga da ngay xam ni xol bay wax ndeysaan tey du bisu ñaan yal na yàlla def sutura yal na yàlla def jàmm man mais baal naa leen merci wasalaam jërëjëf yeexa daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeexa daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeexa daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ni lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40